ñi ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen balu xaq di leen bal xaq di ñaan suñu borom boole ñu bal di jiital ci ñaan yi saahibul fadila Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ñaan suñu borom yokk aw fanam akuk wéram gën koo kàttanal ba liggéeyu lislaam bi nekk ci loxoom mu yóbbu ko fu kawe njort yëpp naandu koog moom ci barkeb Serigne bi di tàmbalee nuyoo bi ak cant yi ci Serigne Abdou Samad mi nga xam ne mooy borom barab bii te woote jataay bi di ko sant bu baax cant goo xam ne du gan ci moom ndax yàgg na koo séq ak daara waaye di nuyu kilifa yi ñu bokkal jataay bi muy monsieur le préfet ak Serigne Sarr di secrétaire municipal bi te ku ne xam li tax Serigne bi yëgal leen ko ngir kilifteenuk njaboot gi ci ñoom mu yëngatu ci biir te lool yi di lu am solo kon ñu ngi leen di nuyu bu baax ñoom it di leen siyaare ci turu nag sëriñ daara yi mel na ni lii xew ci waxtu wi mu xewe lisaanu àll lañ ko mën a tudde ndax ku ne xam na ni ay tolluwaay am na bari na ci dëkk bi daara yoo xam ne gone yi dañ daan génn di yalwaan yi te bu xew-xew bii amee kenn ku nekk ku ko mënoon da ngay toog sa kër dootoo fa génn kon bu Serigne Abdou Samad amee xalaatu yëkkati lu tol nii ci ndimbal lu mel nii nga xam ni moom it ndimbal lu matale la ndax bii fi tàmbaleeg léegi kat man maa ngi door a recevoir agun ndimbal lu demee noonu ndax mën na am ñu joxe ay détergent aju ci yu ñuy raxasoo ko jëfandikoo waaye joxe ab dund ba noppi joxe yu ñuy raxasoo ko jëfandikoo nag loolu moom ci jataay bii lañ ko defeegun ñu di ko ci sant bu baax te di ko ñaanal suñu borom mu yokk aw fanam ak wéram ndax moom aw fanam ak wéram njariñal lislaam la te daara xam na ci dara yàgg nañoo ànd ak moom ci lu mel nii bu baax a baax waxtu woo xamee ne daara bëtam mas naa xonk lekk-lekk du nekk sax ñu ñëw ci moom bu ko yëgee rek dana dal di yëkkati kàddoom laaj fu ngeen ca toll ñu wax ko mu ànd ci ak ñun ba saafara am tey jii tamit kasaalika bi nga xamee ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha al xalifatul am jiitu na defe nam defe ba noppi yëkkati kàddoom ku ne xam ne ni lii ak wuyu la kon ci loolu la ñuy jaaree ci cant googu ñu koy sant ak di ko ñaanal di tàllal loxo di woo mboolem mbokki jullit yi nga xam ne suñ borom man loo na leen ko ñu def lu mel noonu ndax ci la bokk su kenn ku nekk defee li man rek gone yi ci daara yi danañ ca mën a toog ba nga xam ne li ñuy ragal ci jàngoro ji muy génn ak jokkaloo dana mën a wàññiku kon loolu dafay jëf ju am solo ju rafet joo xam ne dimbal baax na waxtu wu nekk waaye dafa mel ne nag waxtu wii dafa cee raw ndax tey jii day boole darul mafasid ak jalbul masalih darul mafasid mooy nit tey bu fekkente ne fii la jamono toll ci jàngoro di tasaaroo ku fexe ba téye ko ci barab wëndeelootul kon dimbale nga ko ca waaye tamit lam waroon a wuti nga jàppale ko ca nga xam ne moom loolu waxtu nekk dana ko soxla kon ñi ngi koy sant bu baax di gën a soññ sëriñ daara yi rek di leen gën a ñaax ci ni ko ñëpp yaakaare ci ñoom mooy ci jamonoy ñaan lañ toll ñu gën a ànd ak gone yi gën a farlu ci téere bi te gën di ñaan te yaakaar ne incha allahu taala ñaan yooyu suñ borom du ko delloo ba nga xam ne ndimbal yi ñuy wax ak a joxe sax li ci jot a génn kus néew bala moo jeex fekk jàngoro ji jeex kon loolu ñu ngi koy sàkku bu baax ci sëriñ daara yi ñu gën ko bàyyi xel ni ñu ko xamee nag tey jii dajale nañ fi fanweeri daara ak ñett yoo xam ne incha allahu taala ndimbal li dana àgg ci ñoom moo xam lu mu doon ci ceeb bi ci madaar yi ci
ba raxasukaay yi barigo yu mag yi nga xam ne dañ ciy def ndox ak paan yi ak satala yi nga xam ne dañ ciy raxasoo jumtukaay yi nga xam ne daal fi ñu toll nii moom kenn ku nekk yaa ngi ko soxla ba ku ko amutoon bëgg koo wuti mel na ne loolu la dajale ne woon nañ tànn ay daara ñu seet daara yi nga xam ne gone ya dañuy yalwaani daara yëpp ko soxla waaye yooyu nga xam ne gone yi dañuy génn ñoo ci gën a yeey moo tax ñu tànn daara yu mel noonu tey jii indi leen fii ngir jox leen ndimbal loolu lañ cay dolli rek mooy defe naa ne monsieur le préfet barki démb bi ci don wu sëñ Cheikh Abdou bi waxoon nañ ko kon daara yooyu bëgg nañ ku leen jàppale ndax ku ne xam na ni jamono jii ñu toll muy gouvernement muy kum doon kenn nelawatul te lépp rek ngir jàmmi njaboot gi su dee ci wàllu daara yi sax am na xalaat barab yoo xam ne boo fa demee ñi ngi xool ci nu ñuy delloo gone yi waaye man jàpp naa ne loolu it nañ ci gën a xalaat ndax ginnaaw gone yi bu fekkente ne dañoo toog ci kër gi te génnuñu moog gone yi dem seen kër ñooyam daara joo xam ne gone yi na ci biir génnuñu moog gone yi yóbbu ci kër ga ñooyam kon suñu leen mënee taxawu ca daara ja bañ mën faa bañ a génne ba noppi di jàng di ñaan loola mooy ëpp solo di leen génnee ñuy dem te lu baree bari buñ demee ci kër yi sax duñ toog dañuy génnaat di wëndeelu gis nañ ne fi ñu toll nii képp koo xam ne dëkk nga ci beneen dëkk bu dul Touba sooy génn gis nga mbedd mi fees dell terrain yi fees dell ndax gone yi ci école yi ñoo ca demoon te dañ leen a génne woon ngir bañ ñu jaxasoo loolu nag la ñuy bañ ñu génnee gone yi ci daara ji ñu génne ca daara ja dem ca mbedd ma kon nañ leen bàyyi ci daara yi te def ne Sëñ Abdou Samad mii fekk leen faak lu ñu fa mën a toogee asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu